mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di ko bàkk di ko kañ ci xéewalam yu tedd yi nga xam ne ci xéewalam yooyu ci la ñu defal bisu àjjuma mu nekk bis bi gën ci bis yi ñu ngi koy sant di ko màggal di ko bàkk di ko kañ ci gindi gi mu gindi xeet wi maanaam ci xamal leen bis bii muy xeetul islaam bis boobu nekk bis boo xamante ne bii bis bu màgg la nga xam ne xeet yi leen jiitu woon wala diine yi leen jiitu woon yépp ca seeni jamono ñu reconnaître ko comme diine fa yàlla yitte woo woon nañ xam bis bi ba def ko jàppee ko seenug jaamu seen bis bi gën a màgg ci seen bis yi muy yahuud yi ak nasaraan yi yahuud yi bi ñuy jël bisu gaaw def ko bis bi gën a màgg ci semaine bi booba bis bi lañ doon wër waaye nasaraan yi tamit bi ñuy jël bisu dimanche ngir jàpp ne moo gën ci bis yi booba bis bii lañ doon wër waaye suñu borom subhanahu wa taala dencal bis bii xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mu xamal ko ne ko bis bii moom mooy sang bis yi kon ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg jaamu ga di jëriñ ñàkk gaa jaamu di lore ku dul borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni mooy almalik mooy ki nga xamante ni mooy buur waaye mooy ki nga xamante ne bi alquddus moom rek mooy ki sell waaye mooy ki nga xamante ne bi assalaam moom moo am jàmm mooy borom jàmm waaye di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la te mooy ngën ji ndaw ci ndaw yim yónni waaye mooy ndawam li nga xamante ne bi dafa matale li ko taxoon a jóg lépp muy jàngale lislaam amul lenn loo xamante ne bi bàyyi na ko moo tax suñu borom subhanahu wa taala seedeel ko loolu ci alquranul karim ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina ñu ngi lawal julli googu ak sëlmal googu ci waa këram yépp ak i saxaabam ak i àndandoom ak képp ko jaar ci aw yoonam ba baasaari taxaw mbokk yi ginnaaw loolu ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla waaye di ko sant tamit ci yi nga xamante ne bi baaxee nañu ko muy xéewalug lislaam waaye ak ngëneel yi nga xamante ne bi defal nañu ko ci bis yi waaye ak defal gém ñu defal bis bii di bisu àjjuma mu nekk bis bi gën ci suñuy bis ñun xeetu lislaam bis boobu nag wala bis bii ñu nekk nag muy bisu àjjuma dafa bëri ay ngëneel yu ci nekk lool yu bëri waaye bëri tamit ay atte yum am incha allah ci jataay bi dinañ jiimali mu yenn ci ngëneel yi ba beneen jataay ñu dugg ci atte yi ak teggin yi nga xamante ne bii moom la war a am mbokk yi jullit yi bisu àjjuma mooy bis bi nga xamante ne bii ci la jullit ñi daje nga xam ne semaine bu nekk ci la ñuy daje ci jàkka yi mu tombeeg bis boobu mu nekk bis boo xamante ne bisu jaamu yàlla la waaye bisu topp suñu borom subhanahu wa taala la bis yëpp ay bisu jaamu yàlla waaye benn bu ci nekk dafa am ak jagle waaye moom àjjuma moom dafa am jagle gu yaatu ci maanaam jaamu yàlla mu am ay ngëneel yu bëree bëri nag ngëneel yoo xamante ne bi yeneen bis yi amuñu ko te loolu la koy xamle mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne bi moom la yàlla yónni lépp lu ñuy yoonal di wan ne lii am na ngëneel moom moo koy jàngale wax ca la nga xamante ne bi mooy ngëneel loola yoonal ko mu ñuy wax ne maanaam bisu àjjuma boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax mu ne mooy bis bi nga xamante ne bi bis yi jant di fenk yépp bis bi ci gën moom mooy bisu àjjuma semaine bi yépp bët bu set jant bi day fenk ak yeneen bis tamit waaye bis yooyu yépp bi ci gën ci semaine bi mooy bisu àjjuma boobu mu ne ci la mu ne ci bis boobu tamit ci lañ bind suñu maam Adama alayhi salaam mu ne waaye ci bis boobu tamit ci la ko suñu borom subhanahu wa taala dugalee woon aljana waaye ci bis boobu tamit ci la ko suñu borom subhanahu wa taala génnee woon aljana waaye mu ne àdduna si ñu nekk du tukki lu dul ne bisu àjjuma dafa ñëw maanaam ak tukkiteem bisu àjjuma lay tombeel kon dëgg-dëgg bisu jaamu yàlla waaye bisu topp yàlla ndax bis boo xamante ne bi nee nañ maanaam dënd bi ci lay jóg ci la ko yàlla yi taxañewaat li ci nekkoon lépp dem comme ni ñu ko nettalee ci alquran ida zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insanu ma laha kon bis boobu saa su yëgsee jaam bi war na gën a delluwaat ci boromam war na gën a am yëg-yëg
wër parce que xamul ba xam ban la ci yooyu. waaye bokk na ci ay ngëneelam mooy bis boobu dafa làmboo julli àjjuma muy julli gi ñuy bëgg a def nii yàlla ñu ko yàlla nangul nga xam ne daa bokk ci farata yi nga xamante ne bi moom moo gën a war jullit ñi waaye bokk ci maanaam dajekaayu jullit ñi mu nekk loo xamante ne bii lu ñu ràññee la lool parce que gis nañ ne jàkka yi ak li muy bëri lépp maanaam nit ñi nañ fay demee àjjuma bokkut ak maanaam yeneen bis ya nga xam ne farata gum nekk farata sax wax nañ ne jaam bi jullit bi maanaam su toogee ñetti àjjuma yoo xamante ne bii julli jiwul àjjuma te amul ngànt maanaam génn na ci lislaam def na bàkkaar boo xamante ne bii bàkkaar bu rëy la da ko war a tuub da ko war a jéggalu bu fekkee ne benn ngànt dabu ko kon loolu li muy tekki mooy am solo gu julli àjjuma am solo ci mu kàllaf mi nga xamante ne bii amul ngànt bokk na ca ngëneel ya mooy ci bisu àjjuma boobu am na ci waxtu woo xamante ne bii waxtu nangu ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurayra mu ngi ñuy nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam tudd na bisu àjjuma mu wax ci ne fiihi saa'atun laa yuwaafiquhaa abdun muslimun wa huwa qaa'imun yusalli yasalu llah azza wa jalla illaa a'taahu iyaahu mu ne am na bis waxtu wu nekk ci bisu àjjuma boo xamante ne bi amul benn jullit buy dajeeg moom moo xam dafa taxaw di julli di ñaan boromam subhaanahu wa taala aajo lu dul ne suñu borom subhaanahu wa taala daf koy fajal aajo jooju kon loolu tamit liñ ciy jàngee mooy bis bi yëpp ñu di ko màng ci ay yiw ngir jot suñ ngërëmul borom waaye di ci ñaan suñu soxlay àdduna ak suñu soxlay àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee waaye waxul ne maanaam waxtu sàngam la waaye borom xam-xam yi ci seeni góorgóorlu ci déggërle waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak déggërle koog waxi alquran yi ci bëree bëri nee nañ waxtu woowu daal mooy diggante bi nga xamante ne bi moom la imaam di toogee ci minbar bi ba baa julli gi di jeex loolu benn la ca ñaareel ba ñu ne mooy maanaam bu tàkkusaan weesoo ba baa fi jant bi di soye te li gën a bëri ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax ñu ne mooy waxtu woowu waaye loolu lépp liñ ci mën a déggee mooy fexe ba màng bis bi yépp ci ay jaamu yàlla ci di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di jàng alquran waaye di tudd suñu borom subhanahu wa taala waaye di ñaan say aajo tas parce que loolu lépp daa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne dee leen bëri lu ngeen di julli ci man ci bisu àjjuma ak guddi àjjuma su ne guddi àjjuma mooy alxames ci ngoon ba baa bët di set bëccëg gi nag mooy fii ba jant bi di soñu ci bëccëgu àjjuma nga xam ne julli ci yonent bi dafa nekk loo xam ne saa su jot la war jaam bi mu ko di ko def ndaxte daa nekk farata joo xamante ne bi suñu borom subhanahu wa taala da koo digle waaye laata mu koy digle jiitu ca def ga sant ko malaaka yi mooy farata boo xamante ne bi malaaka yi ak nit ñeeg jinne yi ñoom ñoo ci yem daf koo santaane nañ koy def waaye bu bisu àjjuma dikkee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ne dee leen ko gën a baril dee leen ko gën a baril lu mu gën a bari rek gën a baax waaye bokk na ci maanaam ngëneel yi nga xamante ne bii bisu àjjuma am na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne bii maanaam waajal na àjjuma teel a dem maanaam dem ba jege imaam maanaam àgg fa ñuy jullee di diglu xutba ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu képp koo xamante ne bii def na ko dem gi muy dem ci àjjuma ji ak di ñëw mu ne jéego bu nekk yàlla da ko ciy defal jaamu yàlla ak at goo xamante ne bii dañ koo nangu nga xamante ne bii koor yaag julli yaag yépp dafa nekk ca biir loolu tax na ba am na ñoo xamante ne bii sax dañuy taamu ci dem juma sax même buñ amee warukaay sax maanaam duñu war waaye dañuy dox ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy utiliser baatu dox la utiliser mu ne man ixtasala yawmal jumaa waxtasala wa bakkara wabtakara wa masha walam yarkab te warut mu ne wa dana min al imaami fastamaa walam yalga te fowut ci biir maanaam julli gi bu ñuy wax foo ci biir julli gi mooy même ni yooyu sax léeg-léeg da ngay toog imaam ñëw am ku ñëw def ñaari rakam ba pare jox la loxo loolu dañ ko boolee sax ci maanaam laxwu ci juma
wala nit di wax sax nga ne ko noppi loolu dañ koo boole sax ci laxu ci jumaa te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne bi def na laxu maanaam bu nit waxee nga ne ko noppi sax mu ne amoo jumaa. kon su ko defee saa su imam bi tàmbalee nekk ci xutba moo xam da ngaa dend ak nit moo xam nit dafa ñëw maanaam yow boo defee sa ñaar rakka ba pare mooy li mënta ñàkk yow da ngaa war a toog ba xutba bi jeex koo bëgg a saafonteeg moom nga saafonteeg moom lu jiitu imam di ñëw nag loolu lu mën a nekk la. waaye soo ko defee nit it mu bañ laa jox loxo na nga xam ne dalaa gën a dégg wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca loola kon mu nekk lu mat a bàyyi xel. waaye bokk na ci ngëneeli bisu àjjuma mooy maanaam jullit bu ci faatu loolu day màndargaal ne kooku ku am mujj gu rafet la ndaxte jullit bu faatu ci guddik àjjuma wala bisub àjjuma kooku malaaka yi duñ ko mbugal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. ñu ngi ko jële ci Amr radiyallahu anhu an Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma min muslimin yamuutu yawma aljumaati aw laylata aljumaa amul benn jullit boo xamante ne bii day faatu ci bisu ajuma wala mu faatu ci guddik ajuma illaa waqaahu llaahu fitnatal xabri lu dul ne kooku yàlla da koy fegal mbugalum bàmmeel te kuñ fegal mbugalum bàmmeel loolu moo gën a rëy ci ak texe ndaxte nit ki fi muy xamee ne texe na wala texeegul mooy bu duggee ci bàmmeel ba malaaka yi ñëw fa yàlla na yàlla boole ca ñooña. waaye bokk na ci tamit ci maanaam ngëneeli bisu ajuma mooy ngëneel gi julli fajaram am moom àjjuma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna afdala salawaati salaata subhi yawmil jumaa fii jamaa maanaam julli fajar yëpp julli fajaruk àjjuma ci mbooloo moom moo ko gën parce que te loolu day tegtale rek ngëneel gu bari ak gu yaatu gi nga xamante ne bisu àjjuma am na ko parce que bu ñu nee bisu àjjuma moom moo gën ci bis yi mooy lépp lu ñuy def ca bis booba soo ko defee nañ ko war a defee moom moo gën moom moo ëpp doy ab leneen moom jëmmi bis bi ni mu gënee màgg gënee rëy ay ngëneel yeneen bis yi ci des noonu la jaamu yàlla yi ci nekk ëppee ay ngëneel ak ay martaba yeneen bis yi ci des mbokk yi ngëneel yi nag pour jot ko ak pour am ko laaj na ay teggin yoo xamante ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale ngir jaam bi mën a am maanaam ngëneel yi am ci bis bi ak ci waxtu yi ak julli gi ñuy def insha allahu taala ci yeneen jotaay ñu àgg ak yéen ci teggin yooyu nga xamante ne bi moom la ñu war a jaar